tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ginnaaw bañ jeexalee Xudar fas yéene waxtaane yonent yàlla Suhaybu. xam ngeen ne wax naa leen ne alxuraan dey mboolem tur yi 20 yonent ak juróom yi ñëw nañ, waaye mboolem turub yonent yi nga xamante ne sunu borom daf leen a mës a yónni moo xam anbiya ya moo xam mursalin la, ñoom ñëpp boo leen boole ñi ngi toll ci 124 000 téeméeri junni ak 20 junni ak ñeent. bu dee anbiya yi rek ñi ngi toll ci 123 687 téeméeri junni ak 20 junni ak ñett ak juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñaar. bu dee mursalin yi rek ñi ngi toll ci 313, waaye ñi nga xam ne alxuraan la ngay tudd wax naa leen ne 20 lañu ak juróom, muy Aadama ak Idris, Nuux, Huud, Saalix, Ibrahima, Ismaila, Isxaaq, Yanquba, Yuusufa, Muusa, Haaruna, Ilyaas, Ilyasa, Luut, Ayuba, Suhayb, Zulkifli, Daawuda, Suleymaan, Zakariya, Yaxya, Isa ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey ñu jël yonant boo xam ne sunu borom yoo ko yónni ci aw xeetam. wa ilaa madyan axaahum Suhayban qaala yaa qawmi u'budullaaha maa lakum min ilaahin xayruhu qad jaa'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal miizaana wala tabxasu naasa asyaa'ahum wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa zaalikum xayrun lakum in kuntum mu'miniin. ma nga ca suuratul Araf. sunu boroom wax ne moo yónni yonent bu ñu wax Suhayb, mu yónni ko ci xeetam. buñ demee nag ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nettali histoire, axtalafal ulama fi nasabi Suhayb, ñoom dañoo wuute ci cosaanal Suhayb. xaala ahlu tawraat, waa tawraat ñoom dañoo wax ne mi ngi tuddoon Suhayb ibnu Safuun ibnu Ayfaan ibnu Saabit ibnu Madiyan ibnu Ibrahim. ñi nga xam ne ñooy waa tawraat ñoom dañoo wax ne Suhayb mi ngi nekkoon doomi Safuun, Safuun nekk doomi Ayfaan, Ayfaan mooy nekk doomi Saabit, Saabit nekk doomi Madiyan, Madiyan nekk doomi Ibrahima. xam ngeen ne Ibrahima day bi nga xamante ni Saarata ak Haajara ne la woon nañ takku na jigéen di ñu wax Xatoor bintu Yaqtaan ak ku ñu wax Hajuur bintu Ahim. mu amoon te njabootam gu bari googee nga xamante ni ne Madiyan mi ci la bokk. Madiyan mi nag moo dem bay jaboote ki nga xam ne mooy Suhaybu. waaye Muhammad ibnu Isxaaq moom dafa wax ne Suhayb mi ngi nekkoon doomi Mikail ibnu Yasjur ibnu Madiyan ibnu Ibrahima. kon ñoom ñaari ñëpp foo ko mën a toppee fu nekk rek la yóbbaat ci Madiyan doomi Ibrahima. kon ñoom maamam ji di Madiyan ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Muhammad ibnu Isxaaq mu waxaat ba tey ne yaayam nag mi ngi tuddoon Makil bintu Luut, muy ibnata Luut. Makil mi nga xamante ne mooy doomi Luut moo juróon yonant yàlla Suhayb. kon Suhayb bu sëtub Ibrahima la, waaye nag sëtub yonant yàlla Luut la. moom Suhayb bu mi ma nga dëkki woon ca dëkk bu ñu wax Yaman, waaye ca barab bu ñu wax Madiyan lañ ko njëkk a yónni. Yaman nag ma nga nekkoon ci diggante Hijaas ak Saam, nekk dëkk boo xam ne soriwutoon dara fi nga xamante ni ne mooy lañu wax Buxayratu Luutin, muy fa yonent yàlla Luut dëkkoon. kon Suhaybu soriwut maamam jooje nga xamante ni ne mooy jur yaayam. nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Yaman, waaye itam fa nga xamante ni fa lañ ko yónni mooy Madiyan. Madiyan nag ñu ngi ko tuddee ka nga xam ne moo ko sancoon te mooy Madiyan ibnu Ibrahima. ñoom nag dëkk boobee ñu nekkoon sunu borom dafa defal mu nekk dëkk bu naat bari meññeef. ñu daan bay mbay mu yaatu daan ci dunde itam am jënd ak njaay ci wàllu mbay moomu. nga xam ne yonent bu yàlla yónni bu nekk rek jamono boobu day am lu fa xew. moom nag fii ñu ko yónni nag moom ñu fi nekkoon boromi doole lañ woon ci wàllum jënd ak jaay. ku ñu wax Xataada moom dafa wax ne baxasallaahu taala Suhaybun ila ummatayni, nee na Suhaybu ci ñaari dëkk lañ ko yónni, mooy Madiyan ak Ayka. Aykatu nag moom dëkk buñ ko waxee dëkk la boo xam ne moom it dafa bari woon ay garab, bari woon ay meññeef lool. ki nga xam ne mooy Suhaybu nag ñooñu nga xam ne
ñoom la yàlla yónni ci ñoom dañoo nekkoon nag ahlu kufru billaahi ñoom ay weddikati yàlla yu mag lañu woon ba noppi itam nekkoon ay agresseur nekkoon ñu trian ci wàllum jënd ak njaay ndax ñoom seen xam-xam ci wàllum njumlang mi ngi jëmoon ci wàllum natt ak peese bu fekkee ne ñoom ñoo la war a jaay rek la ñu lay peesal dinañu ko manqué boo leen waree jaay boo xamul rek yow li nga leen war a jaay nañ ko def seeni balance ba mu ëpp bu ñu lay nattal itam dañu def seeni pexe ba nga xam ne yow li ñu lay jaay bu ñu ko defee nañu koy natte ba bàyyi rek ñoom ñoo la cay gañee ndax da ngay mel ne dafa bari ci yow te dañ koy manqué te doo ko xam waaye boo leen di jaay nag dañu def seeni pexe ba nga xamante ni ne la nga leen di jaay dina ëpp lañ doon jënd te loolu lépp nag mooy seen jamono boobu ñu nekkoon kenn ku ci nekk ak sa xereñteef ci wàllu woowu muy wàllum peese ak wàllum natt doonoon ay agresseur di kar nit ñi nag boole ci nag weddi yàlla lool foo ko natt rek wees na ko ci seen mbewte la. bi son yi bu ñëwee di leen woo comme ña ko jiitu woon rek nañ daan woowee seeni ñooñ te mooy yaa qawmi ibudullaaha maa lakum min ilaahin xayruhu maa ngi leen di woo ci ngeen ñëw jaamu yàlla kennal ko wala tan xasul mikyaala wala miisaana mu ne itam seen mësal ji nga xamante ni moom ngeen def di ko wàññi ci yi ngeen di jaay nit ñi di ko yokk su ngeen di jënd na ngeen ko bàyyee moytandiku ko bu baax a baax fa awful kayla wala misaana nee na nag lii nga xamante ni mooy seen natt ba ak seen peese boobu dee leen ko matale wala tabxasu naasa asyaahum te nit ñi itam ngeen bàyyi leen ak seen alal yi ngeen xam ne moom ngeen di agressé ñu ne ko yow soxna bi ku réewu làmmiñ nga yow ñun ñoo liggéey suñu alal ñoo ko moom ñooy bay suñuy tool suñuy meññeef ñoo ko moom suñu moomeel la yow yaa ñu ci wax lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi nga ne ñun ma jaamu yàlla yow nan la ñuy jaamoo yàlla kan mooy yàlla yow ñun bu ñuy bay suñu tool yi gisuñu yàlla bi ñu ñoral gisuñu yàlla bi ñuy sëf ak sippi di jënd ak jaay gisuñu yàlla war ci am la ñuy am yàlla di yónnee di ñu wax ni ñu koy def yàlla xamul boppam de. sooy bu xamal leen ne man day man ak yéen rekk a bokk ci li ma leen di wax yàlla moo ma yónni ci yéen waaye itam li ma yónni laay jotale ci yéen su jotee ba ngay agsi ci yéen nag su ngeen defee wàccoo naag yéen su ngeen defut wàccoo naag yéen waaye na ngeen xam ne waxuma leen ne sama bopp laa yónni waxuma leen ne samay maama yónni waxuma leen itam samay waajur ma yónni daane giñ naa ci yàlla ne day saa yu ngeen të nangu woote bii nga xam ne moom laa leen di woo xam ngeen ni dégg ngeen histoire ñu leen fi jiitu ñëpp ca sunuy maam ak nañu dëngee woon ak fa yàlla mujjee gi yam yéen ñëpp yëg ngeen ko te loolee nag bala mu leen a dal war ngeen a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu yàlla te moytu yii mu leen di aaye ndax yàlla mën na lu ne te it mën na lu ne ñu ne ko son yi bu nag bu ñu jommal boo demee waxal yàlla ne ko su bëggee ñu def lim bëgg na ñëw ci tool yi futti ko def ne ñun bu ko defee suñ meññeef yi bu ñoree mu mën ci am ab dogal mu mën a am ci ñun sañ-sañ wax seen waxi mbewte ya nag waaye yonent yàlla son bu moom continuer ab wooteem waaye wax naa leen it nag dëkk bi nga xam ne moom la doon woote muy Madiyan mi ngi nekkoon ci diggante Hijaas ak Saam nga xam ne ab sele bi yoon la woon ñi jëm Hijaas jóge Saam dañ fay jaar door a jàll ñi jóge Saam jëm Hijaas it dañ fay jaar door a jàll kon foofa dëkkub jaayukaay la woon boo xam ne ñoom ñëpp dañ koo miinoon dem di fa jënd ak jaay ku ci tukki ci dëkk rek fa ngay jaar jënd yóbbaale léegi nag ñoom ñoo xam mbir moomu moo tax boo dikkee ñoom ñooy mës-mësal seen mbirum njaay moomu ba naxal te doo ko xam ndax yow dëkkoo fa da ngay romb rek di jàll. biñ nekkee ci seen mbir moomu diir bu yàgg muy woote rek ña nga xam ne ñooy malaul lasina stakbaru min qawmihi ñoom ñi nga xam ne ñoo ci gën a tëwoon ca ñooñam nag dañ ko wax ne ko lan nuxrijannaka yaa Suhaybu wala sina amanu mahaka min xaryatina
yow day Suhaybu gis nga nag fi ñu mujj yow mooy dinañ lu génne suñ dëkk bii ñu ne ndax yow ak ñi nga xam ne ñoo la topp ay naafiq rek ngeen waaye yemuñu sax ci bëgg a rey Suhaybu mbaa ñu génne ko waaye liñ ci doon dolli sax mooy dañuy yebal ay nit ñoo xam ne dañuy kar nit ñi képp ku bëgg a dugg si dëkk bi ñu kar la ci yoon ne na nga moytandiku waa jooju day yàq sam xel te day tax nag ñi nga xamante ni ñooy suñuy yàlla yi dinañu la mere ndax yow soo fi jaaree rek dina wax ci sa xel mi loo xam ne danga koy gëm mu mel ne dëgg te waxul dëgg nga xam ne léegi nit ñi mën a agsi ci Suhaybu bu sax jafe na ndax kuñ seen nga ñëw rek ñu karale na nga ko moytandiku soo yeggee am na góor gu nekk ci biir dëkk bi soo fi eggee na nga ko moytandiku lu mu la wax du dëgg nga xam ne ku ñëw rek ba seen Suhaybu rek ne kii lañ mu doon wax ca yoon wax daal di koy moytandiku nga xamante ni loolu bokk na ci li gën a jafeel wooteem ba kon nit ñi yàgg nañoo dëng yàgg nañoo itam bañ wooteb yonant mbaa wooteb nit ku baax biñ nekkee ci mbir moomu diir bu yàgg nag ki nga xam ne mooy yonant yàlla Suhayb dem ba tàyyi ci seeni mbir donte yonante du tàyyi waaye dem na ba nga xamante ni moom xam ne ñii moom ni ñu mel kenn du ko dindi ci ñoom mooy leen bis bu ngeen te soppiku ci lii ngeen ne yàlla mi ma yónni dana wàcc ci yéen mbugal ndax nam ko mane woon ca ñi leen jiitu la ko mane waat ci yéen ñi rek mi daat ne ko boo demee neel yàlla bu fekkee dañoo bëgg a mbugal noo ngi xaar mbugalam noppi nañ te yittewoo nañu ko kon sa borom xamal ko ne ko ñoo ngi xaar mbugalam waaye yàlla wax na leen ba tàyyi ne moom yàkkamtiwul te ko yàkkamti teggi ko waaye li muy def mooy xeet wu nekk dina yónni ci ñoom rek ab yonant ñi maslaa ak ñoom rek dina ci am ñoo xam ne ñoom dañuy teel a am ngëm waaye am na ci ñoo xam ne luñ leen di gën di woo rek ñuy gën di dëng waaye nag bi nga xamante ni dem na ba yàlla bëgg leen a alak dafa génne Suhaybu ak ña ko gëmoon dem ci benn dëkk bu ñu wax Ayka bañ demee ci dëkk bu ñu wax Aykatu bàyyi leen fii ñoom yàlla daa def ñoom aw tàngaay wu metti daal leen di dugg diirub fan yu bari saa yuñ xëyee rek tàngaay wi di yokk lu ñuy gën a naan di gën di mar lu ñuy gën di naan rek di gën di mar fekk booba mbugalum yàlla mi ngi leen di yot te ñoom xamuñu ko ñu daal di nag tàmbali am njaaxle lool ci seen bopp moo tax mu ne fa arsalallahu alayhim yàlla yónni ci ñoom xararan sadidan tàngaay wu tar boo xamante lu ñu naan rek dañu koy xeeb waaye bi ko defee diir bu xaw a yàgg rek yàlla daal di yabal nag ab sedd fa arsala alayhim barda sedd bu yama may la yónni am péex rek bi péex mi ñëwee ñu daal di kontaan nag daal di na nag suñ njàqare kat nag jeex na ndax fi mu toll nii am na péex mu neex muy ñëw daw leen génn kenn ku ci nekk fa nga duggoon na nga xam ne péex ñëw na ñëw leen ñu féexlu wax dëkk bi kenn ku ci nekk tàmbalee génn ci xeer yeeg seen xayma yeeg seen kër yi nekkoon ñoom ñëpp daa tàmbalee génn bi ñu génnee ba dajaloo fa yàlla subhanahu wa taala def niir bu fatt taraj ànd ak climat bu neex daal leen di dëgmal ci ñoo xamante ni dañoo xiifoo dañoo maroon lool te lu ñuy naan di gën a mar ndaxu tàngaay biñ génnee ñoom ñëpp ba nga xamante ni ñi yàlla wala arak ñëpp daja nañ nag yàlla def niiram woowu mu sedd di génne ngelaw lu neex waaye bi ñu dikkee ñoom ñëpp rek sunu borom dafa yabal jibril ngeen mu xaaju yuuxu leen daal taal niir ci seen kaw naka ñu dajaloo rek ñoom ñëpp niir wàcc ba tolloo ñoom ne bi mu ne tëf tàkk ñoom ñëpp dañoo daal di deboo koŋ nga xam ne mboolem xeetu Madiyan wa fa nekkoon te wuy wuñu woon war a yonent yàlla Suhayb bi rek niir ba wàcc na ci seen kaw tàkk-tàkk ba ñoom ñëpp ñu daal di dee kon yàlla daal ne mujj nag faat ñi nga xamante ni ne ñooy asxaabul Madiyan Suhayb bu nag wax naa dem na ca Ayka kon yonent yàlla Suhayb bu alak nañ ñi nga xamante ni ñoom la yàlla yónni woon ca ñoom
ndax moom ñaari xeet lañu ko yónni ñu njëkk ñi mooy ñii ma leen wax nga xam ne yàlla alag na leen ca tàkk-tàkk boobu nga xam ne niiru def na ko ci seen kaw yonte yàlla son yi bu nag génn na foofu ànd ak ña ko gëm nag dem fee nga xamante ni moom mooy Ayka kon bu ñu fi dellusiwaatee incha allah rabbi àggale leen di des ci waxtaan wi ngeen te ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 ñu leen bàyyi ak seen programme rajo UCAB FM jërë ngeen jëf.